bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi sallama taslima wa basharani fi kulli usbuhin yawmil arba'i wa min alifi al arba'i illaya xaada hubbu ahli badri xismata kulli wartifaa qadri. suñu bi ñu ngi lay ziar ci màggal gi. anticipation la àjjuma la màggal gi, waaye ci yow laa xamee dëgg-dëggi cofeel. ku ko ràññeewul rekk sa jëf mën naa nul. saf gi ma saf tax na rekk bu ma sañoon ci yow la may jaarale kun fayu kun. nga baal ma ndaxte xol bi mooy wax yónni ko làmmiñ wi, waaye xol bi ay wax. man bu ma sañoon sa café rek lay naan, di suukaroo ci sa suukar, te sa warga lay naan. bu ma sañoon li ñuy tuddee ceeb mbaa dugub, lu ma ciy mos ma ngay jóge ci say gub. bu ma sañoon mboolu ci ak mboolaan ci sa suuna lay doon. sa ndox di baawaan. ca bu njëkk ku ne xam ne lan mooy siyaan, booba teen bariwul ñuy naan ndoxum siyaan. waaye yooyu yépp bu ma sañoon luy ñëw ci man ceew lay jógee, ndax lii kat mooy li gën ci man, gën ci sama njaboot ndaxuk cofeel ku tëdd kee ko waral nag. lii moo di cofeel. na nga yàgg te wér yow Cheikh Moustapha ibnu a Cheikh Saalihu mbokkum Moustapha. asalaamaaleykum man itabahal huda.